بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبكي ني تيولو نيغي لين نيو ñu fassiyene ñew tay ci digënté wëru koor ak alquranul karim. Xamnañ ni wëru koor wërlu bu bari ngeenel, bu bari yiwu, bu bari barké, bu bari yërmandé. Waye bokku na ci jago yi wëru koor jago né mom moy wër wi suñu borom tan ngir waccé alquranul karim. Mom suñu borom mo waxal bopam ci alquranul karim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ويركور ويغا خامني تي لا نيواتي القرآن مو نيك اك نجوب تي نيت ني واي نيك لوي ليرال اك لوي تيخالي دغ اك سفان. القرآن خامناني دا دان واتي ak ni xew xew yi di deme mu am asbab sababu nuzul yi muy wacc selon les circonstances. Dara am yalla wacc wax ci wala ñu laaj yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yasalunaka anir ruh wala lenen lu mëna doon. Yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala wacce leral leral yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam tontuli. Waye wacce gi ko suñu borom wacce ci wéru ko ben yon moy ci laylatul qadr ni mu waxate inna anzalnahu fi laylatul qadr moy wacce alquran dufatan wahida ben yon mu joge ci lawhul mahfuz ci asaman juroom ñaarel ñew ci asaman bu ñeuk bi. Kon loolu lañuy wax ne mo doon ci wéru koor wi waye mo doon ci ci laylatul qadr mu joge ci lawhul mahfuz ñew ci baytul izza. Kon loolu rek buñ ci yemon ci digënté alquranul karim ak wéru koor dañuy xam ne rek doyna ci seuk ñu gën ko ci bayyi xel. Alquran motax yantu sallam sallallahu alayhi wa sallam dan nako nafar ak jibril alayhi salam wéru koor wu jot. Té lolu li ci ëpp lu muy doon guddi la daan doon guddi gu jot ci wéru koor ba at mi nga xamné wéru koor bi yantu bi sallallahu alayhi wa sallam mujjé féké ci kaw suuf mu nafar ko ñaar yon ak jibril alayhi salam. Kon alquranul karim amna digënté wala relation bu dëgër digëntém ak wéru koor bi ñu nekk. Té loolu mën nañ ci jël misal rek loolu doyal na ci sëkk li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Abdullah ibn Umar solo ko waxne day as-siyam wal qur'an yashfa'an lil 'abd yawm al qiyamah. Neena koor day ak al qur'an dañuy ramu jam bi ëlëk yawm al qiyamah. Mune wéru koor gi da koor da fay waxne yow suñu borom day sa jam bi man mako téré won mu lek a taxone man jëmmi koor ma tax ba lekul beccëgi nanul beccëgi waye amul benn banex bo xamne dana ko mëna jekk wala mu jëfëndiko ko ci beccëgi wëru koor. Ay rabbi man'atuhu at-ta'ama wash-shahawati bin-nahar. Kon yaw yalla ma téré ci jambi yoyep kon mang koy ramulu ci sa kanam.
من القران الكريم وخني يو سن بروم سي جام بي دي من ما كو تيري وون ما دوخون ديغم اك نلاو غودي تي غودي وير كور يي ناخ ديما جانغ من القران ديما نافلا ولا ديما جانغ نونو ولا ديما سيتنتال كون يو سن بروم مانكاي رامول kon lolou itam da yenn seuk ci misal ne digënté alquranul karim ak wéru koor lu am relation bu deugër la nga xamné kon jaam bi warna gëna farlu ci alquranul karim wéru koor yokk ci lum koy jang lum mënaan di jang bu dul wéru koor mu yokk ko te xam ngeen ne nit ki lum neew warna fexé di jang ñetti hizib wala ñaar ci bis bu ne ci alquranul karim wala salasata min alahzab lolou ko xamne xeyna jekkuul téré bi deug wala mokalam demewul nonu ki mokalam deme non mën nako wessu ko xamne yeggu fa xeyna dañu bis ci mom muy jangul lu mu mën la japp ne ci mom faqahu ma tayassara min alquran kon alquran lu mag la liñ wara bayyi xel la rawatina ci wéru koor waman arada alqurba min mawlahu falyaqra alquran la yansahu kep ko beug jege suñu borom subhanahu wa ta'ala ngay jang alquran tamen ko fatte bokku julit yi kon wéer la wo xamne alquran occasion la bu reuy ci ñun ñu gën ci delu ci gën ko faratal gën ko fulal gëna bayyi xel jang mi kep ko xamne sa jang alquran demewul nonu nga dabatal ko ku ferul won idji sax mu farlu bu ci dogo ci wer wi bala muy jeex mën na ci fer idji ak ku ko meuna won te ñu xamne lepp lu ñu gor gor lu ci alquranul karim rek doyul ndax jaam bi julit bi fu faato rek dañ ko ñaanal li ci bari ci liñ koy ñaanal dañ ko jangal alquranul karim te jangal ko alquranul karim bu fi joge bu fekke da doon yitte wo alquran mo gëna am yaakar mo gëna deggalu alquran di lu bari njëriñ yeen salam wax na ni ben araf bo jang ci alquranul karim bu ne suñu borom fayal ci ñetti yow mu ne waxuma alif lam mim ben araf waye alif araf lam araf mim araf mam alif bi fukki yow la suñu borom di fay lam bi fukki yow mim bi fukki yow nga xamne alif lam mim boko waxe rek fan wër yiow da fay taxaw balu neex suñu borom lako sopp kon mbokk yi nañu gëna bayyi xel alquranul karim gën ko fonku gën ko yitté wo ci wër wi wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira allah